sama gars yi di leen bëggewaat bu baax a baax tey di leen delloo di leen màggal di leen màggal di leen waxtaaw tey c'est l'été tey c'est l'été ba taxit nii laa ko defee ak yéen doxantu nànk ñëw fi nga xamante ni tey moo di plage Bcao seet si ñi nga xamante ne gars yi noonu la ñuy dundee tàngaay bi fii ci biir Ndakaaru Ndiaye waaw yaa ma gën a xam daal xale yi mel nañu namoon nañ été bi namoon nañ tàngaay bi ba tax tey bu ma ñëwee fii plage Bcao yaakaar naa liggéey plage bi fees na xale yi tey namoon nañoo vacansou ñi ngi vacansou daal ñi ngi bëggee ba mu baax ba taxit tey dama ñëw fii xool si ni nga xamante ne moom la xale du dundee ñii ñi ngi sangu liggéey ñii ñi ngi sangu ñii ñi ngi toog si tànt yi waaw gars yi ngi dund daal gars yi ngi koy jël bu baax a baax laataa loolu tamit damay jéem a xool sama yenn gars yi nga xamante ni tey ñoo toog ñëw si géej gi ak ni ñu koy dundee daal ñu fas yéene ko dund ak ñoom am quelques interrogations ñu wax ñi ni ngi dundee été bi daal tey dina wàcc liggéey bi nga sama gars yi ñu dem liggéey ma xool sama quelques gars yi nga xamante ne ñoo ñëw toog tey dund été bi rek ma xool nu ñu ko dundee ak ñoom am na ay Baay Faal yu ma fi gis nag mais dinaa si am ku ne après ci kanam léegi nii dama am ñu may jël léegi ci kanam pisan loob xoolal ma géej gi ñu dem big up sama gars yi yéen a ngi ci été bi de waaw gars yi gis nga de gars ñu ngi si de yaa ma gën a xam yéen a ngi ci été bi ñëw tey jël air wala waaw ñëw xam nga rek pour def relax xam nga yaa ma gën a xam ñu ngi géej gi ni mu taaroo nii waaw mais yaa ngi waxtaan ak waa Sénégal Buzz waaw dama koy suivre si YouTube bi yéen a ngi def lu nice quoi yéen a ngi job lu nice xam nga tey ngeen ñëw nii plage Bcao nii xam nga Bcao bi moom am dara la quoi ñoo xool ci jàpp sàcc yi rek yóbbaale ñoo xool ci jàpp sàcc yi yóbbaale mais xale ni ñu dundee été bi sawaay ni ñu dundee été bi nga gis xale yi yaa ma gën a xam daal temps bee ngi jeex de waaw xale yi moom gis nga moom ku la gën a capable ku la gën a pare rek waaw yaa ma gën a xam nga laaj sa waay moom jox affaire yi parce que moom mooy borom xale yi non ba si caaxaan na mais borom xale yi waaw Fall gis nga loolu la moo gars yi ji ñe demee du ma ci dara nag mais noo gisee été bi xale tey yéen a ngi koy yëngal gis nga gaan def dimanche nii def relax ñëw fii nii ànd ak sama doom nday jalaale maa ngi lay fay tey ma ñëw fekk plage bi nii xam nga plage bi fees xale yëpp génn en tant que yéen commerçant yi ni ngeen dundee lool xanaa neex rek instant yi poche am na dara fu mu nekk nii na gars yi yëpp ñëw Bcao moo dàq waaw gis naa loolu xale yi jël nañ ko de waaw Bcao moo dàq kay waaw mais yaay bu ñu ñëwee ci Bcao ba pare dafa am lu ma bëgg ñu wax su dimanche day bëri nit avec les amis ou bien non samay copine lay xaar say copine ngeen àndal ñëw dund ko nii affaire bi nice nii quoi mais en tant que Sénégal bi ni toog nii envie génn ñoo xool nu mu demee xam nga jëma doxante nii rek changer air yaa ma gën a xam mu sëf ñëw tey mais à part bu ñu jigéen li nga xamante ne tey moo ci dimanche bi ñëw ci nga xamante ni tey moo ci plage bi mais MC ak hip hop bi foo ci tool waaw hip hop bi maa ngi ci ay freestyle yu ma nekk di def actuellement mais xam naa bientôt maa ngi par exemple benn clip xam naa semaine prochaine incha allah après clip bi ñu ngi ci pare benn mixtape xam naa fin d'année bi incha allah bu soobee yàlla fin d'année bi incha allah mais ànd ak gars yi nii ñëw jël air waaw gis nga waaw mais na ngeen gisee tey dimanche bi ci plage gis nga ni comme dab rek ñëw feexlu dimanche roi des arènes non waaye saa ñu ngi ci leneen ñu ngi si leneen yéen a ngi dund roi bi bañ a dund boo ko jëlee mu leer moom saa yi da nga koy dund ni nga ko bëggee rek mel na ni tey yéen a ngi dund seen roi des arènes nekk ci plage bi jël air na xam nga mais saison bi tëj na saison bi tëj na ñu ngi ñaan yàlla ñu am combat rek ci kàttan yàlla waaw ba nekk kenn ci Modou Lo tey yaakaar naa buñ la jàkkaaroo ak yow mën nañu am ay kàddu yu ndaw ak yow nan ngeen di waajee saison prochaine ak Modou instant saa waxagul dara nañ bàyyi ba bañ vacance bu jeexee rek ñu jël combat incha allah waaw wax dëgg yàlla loolu moom saay nañ bàyyi mbër bu war a jël combat am jël ko rek waaw ngeen gérer beneen côté bi waaw gis nga mais bëgg amet Sénégal ba tey ni ma leen ko waxee woon sànq rek tey ni leen indi leen ci nga xamante ni moo di plage Bcao tey bi ñu xoolee li nga xamante ne gars yi moom la ñuy wax tey moom la ñuy dundee été bi ak li ñuy wax ci nga xamante ne moom la ñuy dundee tey ci vacances yi yaakaar naa bàyyi nañ lépp xel ba tax it dugg nañ ak ñoom fu ne duñ bàyyi dara ni ma leen koy waxee rek Sénégal Buzz si la lépp di feeñee fii la buzz bi ne ba tax it waaw di leen jox dig daja ci beneen numéro di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax sama gars yi Peace and Love yaa ngi foofu naan la Jalala borom unité 10 borom benn tali bàyyi ngóoneeg Maguette yow sama mbokk nga dama lay bëggee bu baax naan la sama gars yaa ma gën a xam Peace and Love